jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV si topp gi woy leen tey abonné partage like vidéo bu baax a baax moom kookee di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nekk ab chroniqueur foofee sa wala fajri moom nag mooy andi ay révélation rek si mën na ne si situation réew mi ak si élection yu ñu dëgmal moom nag muy xam la ne kookee di njiitum réew mi élection yu ñu dëgmal yaakaaru si benn yoon li nga xamante ne si moo di carte lim si yaakaar rek moo di ak labaj ak ku njunjaat loolu rek la si yaakaar mais nag ak i ñaan waaye nag yaakaaru si benn yoon li nga xamante ne si moo di ay carte du suñuy wax yi mu waxi kookee di Cheikh Bara Ndiaye nekk ab chroniqueur foofee sa wàll fajri moom nag mi xam la ne ñii di way politiciens yi nag lii di njunjaaj ak li nga xamante ne si moo di président yaakaaru say carte boobi la njunjaaj ñi nga xamante ne si rek nam naka sa amal mu nag say woo nag ñi nga xam ne moo di way politiciens yi muy wax na lool nag yéen a si war a xar seen tànku tëbay ba loolee du am benn yoon li nga xamante ne si rek moo jëm si wàllum ñaan moom nag mu si woo askan wi rek ak population bépp rek moom kookee di Cheikh Bara Ndiaye di leen si woo borom def gise nekk ab chroniqueur foofee sa wal fajri te saa su ne rek muy génn di amal rek ay jàngat yu am solo si situation réew mi ba tax na rek ñu si bëri di ka bàyyi xel moom kookee di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis.